bàmmeel yooyu de yóbbu nañu njëkk ñeeg ñu mujj ña ñaata ñoo xamoon dem nañu bàmmeel yooyu de ñañu xeeboon dem nañu ñañu doon barkelu di leen jëñee dem nañu bàmmeel yooyu de fees nañu dell ña doon digle ak ña ñu doon digal bàmmeel yooyu de yóbbu nañu yonent yaag borom xam-xam yóbbu nañu yonent yaag borom xam-xam yóbbu nañu yonent yaag borom xam-xam gannaaw ba ñu santee borom bi subhaanahu wa taala ki yeyoo sant ñuy wax ne ndax laaj nañu suñu bopp dañu am tontu bu wóor ne fii la ñuy des te des bi ñuy des fii tam mooy situation bii ñu nekkee ñu yaakaar ne ci lii rek la ñuy des képp ku ko yaakaar nax na boppam wala laaj nañu suñu bopp mu tontu ñu ne kenn ku nekk ci ñun fa muy mujjee mooy bàmmeel kon loolu dina la wóor ne kon doo fi des kon duñu fi des bàmmeel yooyu de yóbbu nañu njëkk ñeeg ñu mujj ña ñaata ñoo xamoon dem nañu bàmmeel yooyu de ñañu xeeboon dem nañu ñañu doon barkelu di leen jëñee dem nañu bàmmeel yooyu de fees nañu dell ña doon digle ak ña ñu doon digal bàmmeel yooyu de yóbbu nañu yonent yaag borom xam-xam ya borom alal yaag ñu ñàkk ña président yaag ña leen jiite woon góor yaag jigéen ña ñépp boo demee ñu ngi fees dell ca bàmmeel kon bu fekkee ne ku xelu nga mu wóor na ne yaa ngi kenn nga ci ñii kon masiruka ila al qabr kon da nga xam fa nga jëm mooy bàmmeel de kon waajal ko te nga bàyyi xiil wa qaal bàyyi ko ni nañu kii nañu laa ak laa yàlla yoonam nekkul ci loolu de yàlla dafa am alxaq yuxaasibuka alay dafa am dëgg bu leer nañ bés penc boo ñëwee dëgg boobu lañ lay laaj du sa yaay du sa baay du sa sëriñ du sa xarit du lenn man rabbuka man nabiyuka maa kitaabuka maa diinuka ñale ñëpp écarté nañ leen bokkatuñu yow kuy sa borom bu fekkoon ne amoon nga aliha mutaaddida laa tastati an tuayyina bu fekkoon ne lu bëri nga amoon xërëm yeeg photo yeeg bàmmeel yeeg lu kenn xamul bu dee yow boo fakkasaloo di woo ku dul yàlla kon keroog buñ la nee sa borom nooy tontoo maa yumkin kuy sa yonent yaa ngi ko sànni woon fale roy keneen ay bida wal xuraafaat wal xuzabalaat maa anzala allah biha min sultaan yow la nga doon jaamoo yàlla mooy ay bida gént nañu yaakaar nañu foog nañu nga sànni fale ki nga waroon a roy ñu laaj la kuy sa yonent yaakaar nga da nga tontu doo tontu de abadan luy sa téere faf jàngoo woon Qur'an faf feroo woon ijji ñu ne la maa kitaabuka tastati an taqula almajallat wal jaraid xayyabaka allah ñu ne la lan mooy sa téere nga ne man journal bi Le Soleil laa doon liir torox nga ah man Sud laa doon liir musiba dal na la te am na koo xam ne daa iman bés bu mu xëyee foog mu liir ayna kitaab allah nabaduhu waraa zuhurihim tusal fi qabrika maada tujib ana téere yàlla bi sànni nga ko sa gannaaw bés penc ñu laaj la looy tontu la nga doon jàng loolu ngay dal di tontu man L'Obs moo doon sama journal kon xam nga ne musiba dal na la luy sa diine man musulman modéré laa man sama diine mooy laïcité diine yëpp ci yàlla la jógee torox nga luy sa diine man damaa yaatu woon dënn man mun naa dëkk ak ñëpp man laïcité man démocrate laa woon man nangam laa woon wóor na la ne musiba dal na la ad diinu inda allahi al islam diine bi yàlla di laaj ci sa bàmmeel islam la du laa yahudiya wala nasraniya innahu al islam wa man yabtagi gayra al islami diinan falan yuqbala min képp ku tànn leneen nga yaakaar ne mooy organiser sa dund te tuddul islam toroxtaande dal na la ci sa bàmmeel wal iyaadu billah kon lii mooy bàmmeel moo ñuy xaar kon benn waaye mu ne na nga yëg ne bàmmeel day buntu la te ñëpp a ciy jaar ñëpp ay dugg ci buntu boobu mu ne aka yelloon ñu xam gannaaw ba ñu duggee ci buntu boobu fu ñu jëm war nga laaj sa bopp bàmmeel buntu la gannaaw bañ la fe ne yor bismillah ala millati rasulillah hal kaana millatuka millatu rasulillah bismillah ñu ngi la fiy dugal ci diineeg Muhammad ndax yow la Muhammad doon digle ci nga ne am fi gayri Muhammad nañ ko bàyyi xel kon buntu la mu ne aka yelloon buntu boobu bu ma ci jaaree ma xam fu ma jëm mu ne jëmuwaay bi kat na nga xam ne benn la de mun ngaa jëm nag ci daaru naim mooy aljanna yàlla ñu ci borom di boole waaye nag in amilta bi ma yurdil ilaha mu ne mun nga faa dugg nag jëm rek ci dëkkuwaay boo xam ne macha allah mu ne loolu nag lan mooy tax nga jëm fa mu ne bu fekkee ne sa jëf booba nga doon jëf yurdil ilaha yàlla bégoon na ci mu ne kon yow boo duggee rek ci buntu ndeyjoor ngay jëm dal di dem foofu mu ne waaye nag boo safaanoo ak loolu nga doon def lu yàlla bañ mu ne fan naaru mu ne kon ca wàllu càmmooñ nga la waajooju jëm jahannam wal iyadu billah ibadallah alam tasma'u qawla annabiyi sallallahu alayhi wa sallam inna alqabra awalu manazili al axira wa in naja minhu fama ba'dahu aysar min
wa in lam yanju minhu fama ba'dahu ashad. mbokk julli xanaa dégguñu waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kër gu njëkk ci këru àllaaxira mooy bàmmeel. kuñ ca dugal su fa amee yombal mu ne fa mu jëm la mooy gën a yomb, waaye cëy bu fa amee jafe-jafe mu ne fu mu jëmati rek jafe-jafe lay am. kon nit ki na bàyyi xel ci buntu booba nga xam ne mooy bàmmeel. fallahu almustaan. wa qad warada anna alqubura rawdatun min riyadi aljanna aw xufratun min safari nnar. ay riwaaya jóge na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bàmmeel daal imma rek mu nekk jàmm ca aljanna wala mu nekk musiba ca safara. loolu nag yaa koy faggul sa bopp. kon loolu nit ki da ciy war a bàyyi xel. mu ne buntu boobu nga xam ne mooy bàmmeel buñ ci dugalee nit yunaadi wayhaka yabna adam maa garrak alam taalam anni baytu dulma wa baytu lgurba wa baytu lwahda wa baytu duum. bàmmeel bi dal di woo ku ñu fa dugal mu ne ko ay doomu aadama wayhak musiba dal na la yow mi yërëm naa la xanaa yow xamoo woon ne maay bàmmeel kon noo sàggane ba leneen këf la nga fàtte ma. xanaa yëgoo ne man mii maay kërug lëndëm te xel sax nangu na ko. xanaa yëgoo ne maay kërug wéet fa nga jëm xamoo fa kenn. xanaa yëgoo ne maay kër koo xam ne wéet ci li moom doo ko am lu dul la nga yóbbaale. xanaa yëgoo ne maay kër yoo xam ne la lay teeru mooy ay sax. bàmmeel mooy wax de mu ne na nga bàyyi xel sa loola.